أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى وسلم وبارك على أشرف المرسلين محمد وآله وصحبه وخديمه وأمته أجمعين إلى يوم الدين. حديث بيغا خامني زيد بن خالد moko jëlé ci yonent bi té Tirmisi wax ne hadithun hasanun sahih. Hadith bi dane ku wor nga jox ko ndogu manam dal bo joxe ku wor ndogu yalla fay la tiyaba ji tol ne tiyabay koke wor te lola kat du wañi dara ci tiyabay bopam mom ka wor. Man fattara sa'iman كان له مثل أجره غير أنه لا ينقص من أجر الصائم شيء. برينك كوور بوكو جوخي ndogou am tiyaba ji tol ni tiyabam ngay defé né lang koy jox ba am tiyaba ji tol nonu da wara ton lu reey reey da fekk na bo delo ci net lip النسائي ابن ماجه ابن خزيمة ابن حبان ابن خزيمة نتلي موي من جهز غازيا أو جهز حاجا أو خلفه في أهله أو فطر صائما كان له مثل أجورهم من غير أن ينقص من أجورهم شيء. وقال في حديث سلمان الذي رواه ابن خزيمة في صحيحه ومن فطر فيه صائما يعني في رمضان كان مغفرة لذنوبه وحتق رقبته من النار وكان له مثل أجره من غير أن ينقص من أجره شيء. قالوا ليس كلنا يجد ما يفطر به الصائم. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم يعطي الله تعالى هذا الثواب من فطر صائما على تمرة أو شربة ماء أو مزغة لبن. ci net li bobu dane ku fekk ku bëgg dem ci jihad ci yoonu yalla nga wajal ko manam jox ko lum ca mana démé ba nga fekk ku bëgg aji te mënta aji nga dimbalé ko lumu ajé ba sax nga wutu ko ci kërëm taxawul ko njabotam ci gannaawam mu tekké nak wala ku fekk ku wor mu jox ko ndogu yépp lo ci def rek dal yem ak koko tuyaba. Net li ben nak mom bam né ku wor day boko joxe ndogu da nga am tuyaba ji tol ne tuyaba mom ma wor te du wañi dara ci tuyabam. Sahaba yi dañ ko ne ah jox ko wor ndogu day du ñepp ko man am na ño xamne day duñ mëna jox ka wor ndogu ndax yoy jamon da ñexuton xeyna ñen ci ñoom rek ño xawone jek jekuk dimbali keneen waaye ñen ña mënuñu ko woon. yonte bi ne leen ka woor moom boo ko joxoon benn tàndarama sax mbaa ndox rek mu naan man nga ne goxum ndox mbaa ndox mu xaw a neex niki ndoxum bisaab mbaa limon mbaa leneen mbaa njarum soow loo jox ka woor rek daldi am tuyaaba ci toll ni tuyaabaam te loolu du wàññi dara ci tuyaaba yi kookee woor. loolu mays na ci dégg ne nit mën naa xeeb lu baax fekk ñàkk xama tax ndax loolu jafewut te it yàlla day def ka néewli nga xam ne am yomb ko bu joxee tuuti rek tuyaabaam day rëy lool ba ëpp sax tuyaabay ka joxe lu bare bari te fekk na am amam moo tollu noona.